A'udzu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Barke borom Tuuba. Bismillahi ma jungir teeru bis bi ma saf. Bis ba yaayoo way ba jeex mooy màggalu go Tuuba. Bismillahi ma jungir teeru bis bi ma saf. Bis ba yaayoo way ba jeex mooy màggalu go Tuuba. Bismillahi na ngeen jugu teeru bis bi nu saf. Bis ba yaayoo way ba jeex mooy màggalu go Tuuba. mooy bis bi tax tey nga tal yorte la yar sa sikin. dinaan sawar nga di dingat gor ya jëm Tuuba. lu jiitu bis bi ku daa bañ noon di xëy na ko rey. ku feex ci diinem na fonkaat màggalu go Tuuba. ki tax nga tax soo amee jom war nga koy taxanal. ki tax ñu taxa bisam mooy màggalu go Tuuba. 18 ci weeru safar mooy bis ba Ahmaduna génnoon dajeg noon ya daa bañ nit ñi xam Tuuba. ngir Yàlla ak sunu ndimbal rek moo taxoon mu la fas dadd njaboot geeg ña daa jaayante fi Tuuba. ay ati at la fa def at mu ne ñuy gën a ful na toom ya ngir bañ mu dellu seen ndam ci biir Tuuba. moom rek a dem dellu si maslaawul tasaalitu ni tey way di wax lam daa wax bam jugul Tuuba. ilaahuna ya nasara jalla an masalin tuubu lahu watraku taslista dem Tuuba. moo bari ndam te damoo wul len Yàlla la gis déglul ma wax bam ñëwee lum sant waa Tuuba. ndigal la mooy daf ni woon sa mbég te kum di sa mbég bu bis bi dellu see te bis bay màggalu go Tuuba. nang ma ci santale waat buur Yàlla kon lu ma am si tukki beeg bokk koog yow cey borom Tuuba. ku am ginaar wala xar baa nag ba jàpp gileem bum naw te bum xeem na dundal màggalu go Tuuba. billaahi kii moo di saa nafin bila dororin moom rekk a sonnoon ba am añ jox ko waa Tuuba. mboolem teraanga yi ak xeewal yi moonu ko may sant le ko ak sant ko war kon ila Tuuba. ku leblewul wara fay kuy gor bisub fayangi nañ wëkk gaayi te màggalu go Tuuba. ku leblewul wara fay kuy gor bisub fayangi nañ wëkk gaali te màggalu go Tuuba. nun jekk nan jekku nan màggal ko rekk a ci des nañ def ba def lu nu manul ngir màggalu go Tuuba. safar la nit di raweeg maasam ku yeewu te xam ciw gàmm lay doo di waajal màggalu go Tuuba. la in zakartum ku koy tafsir te bëgg mu wér 18 ci weeru safar waajal nga ñëw Tuuba. kon daga gis la azidannakum jabu wér añub safar dafee teew li wër na waa Tuuba. di bir ne ñaar fukki fan at mu ne ngay gën a mën doo pet doo daanu yem naa màggalu go Tuuba. moo jara miiraasu moo jara dox ga booba bawal xawma ci dunyaa lu jar màggal si woo Tuuba. bis la bu ñuy sant tey ziyaare Ahmaduna jullit ñi bennoo di dundal diine biir Tuuba. bokk ya jokkoo ña di wallare ñëw dajewaat kom-kom bi yëpp di dox cey màggalu go Tuuba. murit ya jël seeni kër jox gan ya kenn du xatal bernde ya gandoo ku ne yem màggalu go Tuuba. loo gis ci berne ba ko yem far leneen ni jalañ raw du rayaaxiin di benneel ruux ya ñëw Tuuba. kang fuur yëpp daje ñuy jàng ay limilim ci alxuraanul karim ngir màggalu go Tuuba. ahlul xasiida yi ñoom ñëpp ay daje di durus
ñi yëkkati daaj di neexal màggalu ko Tuuba bay fa yara gaaju seeni si kar jolli ca kaw ñi daanu leer aka wax jërëjëf borom Tuuba mbégum sëriñ baa ngi mooy sunu mbégte nan ci taxaw teeru koog mbég gu njëkkoog mbég ngir borom Tuuba te yéen ñi yar saay rus Tuuba ma fàttali leen ngeen rus sëriñ bi te def ay jéego ci biir Tuuba nawet bi moo tax ba kenn màggal si wuddu lu gën gas leen kanaal yi te leeral yoon yi biir Tuuba nawet bi moo tax ba kenn màggal si wuddu lu gën gas leen kanaal yi te leeral yoon yi biir Tuuba nongali Musa Ture doon bég di teeru bégam yal nay bégum képp kuy waaj màggalu ko Tuuba buur Yàlla dollil sa xeewal Mustafa ki ñoñam li fee ak màggal gi di doon mbégtem Sëriñ Tuuba buur Yàlla dollil sa xeewal Mustafa ki ñoñam li fee ak màggal gi di doon mbégtem Sëriñ Tuuba buur Yàlla dollil sa xeewal Mustafa ki ñoñam li fee ak màggal gi di doon mbégtem Sëriñ Tuuba subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin